xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. man damaa xamul ñooñu ba yan nopp la ñuy déggee. ci naka man ñooñu seen déggin ko lañ koy juutal xaw ma ñoom dañuy juutal seen déggin yi santaan dañuy juutal déggin. xam nga président noo xaaral président Sonko def ne. buñ leen waxee ne am na compte boo xam ne 1000 milliards ma nga ci da ngeen ko gëm noonu la ko posé. est-ce que buñ leen waxee ne leen am na compte boo xam ne 1000 milliards ndax loolu jaadu na daal di jàll. pour xamal ne gravité wu ñi fi nekkoon li ñu doon def. yaa ngi dégg. mais Ousmane Sonko ne am gis nañ compte boo xam ne 1000 milliards. mais ni ma la wax nii mooy li am man loolu la ko wax. kam na nga léegi après yow bu dee politicien moom. yow ni ngay déggee moom day juutal déggin wi. bu fekkee population daa lu jub. politicien bi. moom dafa am nopp yoo xam ne du nopp yu baax. yuy dégg yiw. moom day juutal mbir mi déggin wi. pour manipuler askan bi bu loolu jàllee mais compte bu am 1000 milliards. CENTIF génn rapport jébbale ko ñu war mu aju ci 125 milliards xam nga 125 milliards mooy lan loolu bari na de li man bari na de. bari na moom ci njàng mi. ci faj gi ci forage war ci wàllu ndox mi. lim ci man bari na lool fu mu dugg du fa digg jàmbat 125 milliards. waaw loolu ñu koy topp est-ce que ku la wax ne du ñu tëlale après nañu xam ne kon lii mbir mu ngi dafa am tàmbalookaay. lële xaalis bu ñu gis ci compte. xam nga tey nekkuñ kër yi ba ne yow ko sa xaalis mu ngi ci compte bi daa bari kay wax ñu noo ko amee non non xaalis bi li muy bari faw rapport génn buy wax ne yow kat rapport bii épinglé na la kon ñu ne kon de diw xaalisam bari boobu mënutoon ñàkk parce que rapport bi moo tax mu duut ko baaraam mais bu jëmoon ci benn compte fekk fa ñaari junniy milliards laa wax ne ñaari junniy milliards mun ñoo xëy jëw jàpp la denc la ci kaso bi. non parce que liiru kër yi moo naan yow sa compte bi gis naa ci 2000 milliards kaay wax ñu foo ko jëlee ok subaa mën nañ ñëw laaj la foo jëlee xaalis bi mais Doudou Wade xam na ne yow gis nit moom Doudou Wade muy Yérim muy Birahim Seck muy Moussa Diop même nga gis ci compte 1000 milliards taxul nga maa dem jàpp borom compte ba ñëw tëj ko faaw nga xaar rapport bu ñëw épinglé ko nga mën a wax ne kay lii moo mën a nekk parce que 1000 milliards wut mën a nekk kon diw su ko rapport bi duutee baaraam wax na dëgg ndax compte bala ca nekk jaaruwut loolu moo mën a nekk. bu fekkoon ne kii nii la mi ngi fi ba léegi. ci la ñu attewoo mën nga ne ki nga xam ne compte dafa am 1000 milliards dañuy dem jàpp ko jëlee ko ñëw ne ko foo jëlee 1000 milliards yi. mais kii nag moom même boo gisul ci compte milliards waaye gis nga mu am moomeel gu bari ba pare ñu tudd ko ci ab rapport bi kay ki ñu tudd moom lay yoon di woo. moom lay yoon di woo kaay wuyu. kaay leeral. mais réaction kon bu ñu jaxasee ak di manipuler askanu Sénégal. gis nga mbir mi ay politique amu fi. yoon moo fi am ak jubal ak jubbanti. il faut ñu xam loolu. mais jàppoo ne mbir mi dana bëri ñoo xam ne danañ ci taqee. ndax way gis nañu ki nga xam ne moo di Farba Ngom. ñaari baat ñett mu ne maag yow jaaroon nañ fi jox naa la. sàngam waaw xam nga Farba Ngom mais réaction yi ngay gis man du la jaaxale wu. non xam nga Farba Ngom. moo tax ma ko sax dinaa la daa bëri ñoo xamante ne si. dañuy wax parce que jàpp ne président Sonko moo ñu yàqal. parce que jamono jooju ñu ngi leen doon mosal. Farba Ngom dafa taxaw mu ne moom jox na diw xaalis bu jaar ci moom sax la wax nag lu ñu ma jox mu andil la kon yéen gëm ngeen ne kon Farba Ngom dana jot xaalis. daana joxe pourquoi mu daan jot xaalis. waxul ne dama naan liggéey am commission de. xaalis moom yabal nan ma kay lan wax yabal nan ma indi la nangam fekk la sàngam. sàngam ak beneen bi mu ne diw jël na ma jël. fu ñu jëlee lu ñu jëlee dañoo fekk teg ko de. lu ñu jël moom dañ ko teg nit ki moom loolu jël dañ ko teg waaw jël na ma jël moom foo ko dégg mooy dañ ko teg wala ñu tàllal la ko bu ñu ko tàllalee nga jël dañ laa corrompre. bu ñu ko tegee nga jël da nga ko sàcc te lu ci nekk yoon da koy tere nañu xool na ñaari ban la Farba Ngom doon te moo ko wax nag wax na ne jox nañ ma andil la. wax nañ ma jël na ma jël. léegi nag bu fekkee dañ laa jox nga jël corrompe la. corruption la bàyyi corruption la waaw maa gën corruption la. te corruption fu mu am kañ corrompe ko corrompe yëpp dañ leen war a daan. dañ leen war a beneen bi mooy. bu ñu ko tegee nga jël ko da nga ko sàcc kon nga lu ci am Farba Ngom mënu mucc. Doudou Wade ci boppam laa wax. nañu ba caaxaan yi te mooy. bokkoon nañ PDS moom Macky Sall. dama ne Doudou Wade ak. nangam Wade ak nangam ma lim sànq. Birahim Seck. nañu bàyyi seen dégg-dégg yi ñuy juutal. dama wax ne mbir mi kër yi amu fi compte 1000 milliards nekk ci te
te kooku rapport épinglé gu ko mënul yomb nga jëy xëy ne ko rek gis naa sa compte 1000 milliards kaay ci kaso bi déedéet bu fekkoon kër yi moo fi nekk compte bu ñu gis 1000 milliards danañu woo borom ne kaay foo ko jëlee mais amuñu benn lu mën a permettre nit ki nga gis ci compte 1000 milliards rek da ngay jàpp ko ñëw déedéet boo gisee ci compte nit 20 000 milliards 40 000 milliards lu mu bari jaaduwul ñëpp xam nañu jaaduwul waaye faaw nga ne tekk ba gis rapport bu ko dul baaraam nga door na ko kaay goo xel xaalis bi kon ñoom bu Doudou Wade loolu mu wax xam na ne mënuñ koo wax na rek 125 milliards yi nañ dem ci 1000 milliards ba pare mënu nekk boo dem ci 1000 milliards foo jaar ba ñoon ngay jaar ma ñu ko wax 125 milliards yi nag dañ cee dut baaraam nit moo tax ñu sàkk ñu defee immunité parlementaire am su wax ci loolu incha allah rapport bi wax léegi dañuy des ba tey ci rapport boobu nga xam ne génn na ñi ngi ciy tudd koo xam ni ñu ngi woyee ci Mahmadane Sarr ñu wax ne moo daan luyee li nga xam ne nag moom moo di état bi ay oto ñu gis ci li nga xam ne nag moom moo di comptam lu toll ci 13 milliards loolu nag nekk koo yoo xam ne jaaxal nit ñi Mahmadane Sarr nga wax Mahmadane Sarr waa léegi Mahmadane Sarr moomu moom dañ ko jox marché de kan moo jox marché bi dafa ne loolu ñu ngi ciy tudd Amadou Sall de waaw ba ngoog jeex na dafa ne loolu corruption parce que li xewoon bu njëkk moo garaaw diggante 2021 jàpp 2023 doomu président nga goo président nga xaritu président nga kon war nga mën a am loo xam ne kenn xamul nu mu toll ci alal dañuy fekk loo xam ne marché boo xam ne appel d'offre la war a dem yow kii sama waay la nga jël marché jox ko parce que pourcentage yaa ngi koy am corruption la corruption bu gaaw la kuñ ko kay di nga ko war a jàpp déjà ñu mandat dépôt jeex na c'est grave ça mais imagine toi sëñ bi ay bu ñuy oto pendant 200 wala 300 nga bëgg ci am 13 milliards sëñ bi kon yéen oto ak fu ñu jëm lan moo ci ëllëgu Amadou Sall li ëllëgu Amadou Sall mooy dañ koo corrompre Amadou Sall lan corrompre wala Amadou Sall moo corrompre non ki nga xam ne moom mooy gagné marché bi mooy am lu muy joxe ngir jox ko marché bi kon Mouhamadane Sarr ba nga xam ne kooku dimul proposé ko non dama ne Mouhamadane Sarr mi nga xam ne moo gagné marché boobu ci ki marché bi jaar ci moom war na wuy ji leeral kii nan la def ba jot marché bi lan la teg sa loxo pour ñu mën ko jox marché bi parce que bu fekkoonte ne si 13000 milliards yooyu appel d'offre am na ci mais mën ngaa gis ko proposé 5 milliards wala sax 4 mais loolu du baax ci ñoom parce que kon duñ mën a def blanchiment de capitaux duñ mën a sàcc xaalis faw ñu xool ki nga xam ne moom boo ko joxee day tax ci Sénégal lu ëpp la kee waroon a laaj ngir ñu mën ko jox parce que loolu da ko war a ndangaat joxewaat ko ci suuf ka nga xam ne moo ko jox marché bi mais c'est grave kooku képp ko def da nga war a leeral yi da nga war a wuyu ji